والله كيف كوخف رجامه ويلا بس موت دجي بول شكا نيب تيم لا دي لا جولين دار لا يوبو بامل الفا بوي اون ذا ميكس يا كل النفس ذائقة الموت bakan bu ñam dundu dina ñam de yalla moko bind ci alquran muno joy bu mu delu ci wana def ko sa xel du ay tiaxan ay tiaxan wañu fo bi moy tu sheitan moy tu sheitan yon bi amul garab ñep ci ja essay jeuf yu ba mo le ci kenne ya fi kenne de ko fi mission lañ fi do khul fatte julli jurom jow jambi yow jambi ey tamed del dox yow mbok ya mbok alalu yalla la lu yalla la bul fatte li nga digal ak suñu borom jamu ko ni mu ware ya wala yo bisu pench fofu amul balma amul suture na bula adina je ya bunga jay sanga jende ko shita bisu pench ming ñuy xaar besu bench nañ ci bayyi xel nañ ci bayyi xel ya nañu bayyi xel besu bench besu bench lepp dina genn amul luñ fay denc amul luñ fay denc bop sa bop ken du tal ken na na amul yaay boy besi bay boy yeah dañu fi nek nañu bayyi xel ñi nek bar sak ñuy julli di len ñaanal lolu kesse mol di jappale ngeen moytu adina ngeen moytu adina yeah moy soufel ku xam yekku ku ñeme yalla dek ci soufel yow ku ragal yalla subhanallah di adina ku ñeme yalla rek lu bëgg rek lu bëgg bul ma sa jaay sa ngor ba fatte deug na na bul adina je ya banga jaay sa ngor jende ko shita bisu pencha mule khan bula adina jiya banga jaay sa ngor jende ko shita bisu pencha mule khan yeah mangi jale sama trondo yal nako yalla yeram xare ko aljanna malik saw ak papa mahta jag di jale sama frère racine ja ahmed si bilal si bi bebe nafi ak bebe touba mbay yal na len yalla yeram xare len aljanna ak ñu fa nek yal na len yalla yeram xare len aljanna firdausi ñi fi nek buñu mësa ñoom fatte di julli di leen ñaanal da fi ñu nek ñaan kesse mo leen fu mënal dara yeah rest in peace.